asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu te di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport channel. Babacar Xuma l'international sénégalais tey jii kayiti xibaar yi xam la nañu ne dafa dal di woon am malaise cardiaque fële nga xamante ne mooy ci Turquie ci clubam bii nga xamante ni mooy Alanya Sport. ci entraînement yi la ko doon amee moom kii di Babacar Xuma ñu daal di koy rawale ci hôpital yi. malaise cardiaque nag mooy lu mel ni li daloon ki nga xamante ne mooy Christian Eriksen ni ki fan yi ñu weesu rek ci euro bi nga xamante ni bëri na ñu muy faral di dal ñu ci bëri sax di ci faral di ñàkk seeni bakkan moom Babacar Xuma tey jii daal di woon am malaise ñu daal di koy rawale ci hôpital yi. bi loolu xewee nag moom ki nga xamante mooy Babacar Xuma ay waxtu daal dina koy am avant muy yeewu waaye daal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi dellusiwaat na ci jàmm maanaam yeewu na ba jamono yi xel mi dalandi na ndax daal dinay posté benn image di dalal xel yi dal di bàyyi benn message di dalal xel yi ñi nga xamante ne ay fansam lañu ak képp koo xamante ni jaaxle woon nga ci ay mbiram. image yooyu ngeen di gis mooy Babacar Xuma gannaaw bi nga xamante ni jógee na ci li nga xamante ni mooy malaise boobu nga xamante daal dina ko woon daane kon dal dina dellu këram bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom Babacar Xuma gannaaw bi mu amee malaise cardiaque ci entraînement yi tey jii la ci alxames ci foofu la ca Turquie. ki nga xamante ni nag mooy Ismail Jakobs moom nag nekk jeune milieu terrain bi nga xamante ni moom doomu Sénégal ak Allemagne la kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi ñu ngi koy séentu fële nga xamante ne mooy ca Monaco moom nag mu ngi juddoo foofu nga xamante ne mooy ci Allemagne jamono yi di jouer ci club bi nga xamante ne mooy Cologne. moom kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono ñu ngi koy séntu fi nga xamante ne mooy AS Monaco ndax AS Monaco ñoo ko bëgg a signé te jàpp nañu ne fii ki fan yu néew li nga xamante ne mooy transfert boobu la dina daal di sotti juróom-ñetti millions nag moom la ñuy séntu ne dina ci xew maanaam juróom-ñetti millions muy 8 millions d'euros moom la ñii di AS Monaco war a fay ñii di Cologne ci ki nga xamante ne mooy Ismail Jakobs nekk doomu France wala doomu Allemagne bi nga xamante ni sax ba tey ji mën na jouer Sénégal ndax Ismail Jakobs moom kenn ci ay parents sénégalais la kon loolu waral na ba kayiti xibaar yi xam la nañu ne moom doomu Sénégal la ak Allemagne toll ci 21 ans doon jouer foofu ci Cologne comme ni leen ko waxee saison bii ñu weesu nag jouer na lu toll ci 27 matchs ak Cologne waaye nag 2 bii la daal di marqué ak 2 passes décisives ndax saison bii ñu weesu kat dafa nekkoon saison bu métti ci ñi nga xamante ne ñooy Cologne jamono yi nag moom Ismail Jakobs boobu la ñu ngi koy séentu fi nga xamante ne mooy AS Monaco buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi semaine yi ñu dëkkmal wala fan yi ñu dëkkmal jàpp nañu ne transfert boobu la dina daal di officiel. ki nga xamante ne mooy Mamadou Camara fan yi rek ñu ngi leen doon xam le ne dal dinay signé ak club boobu nga xamante ne mooy RC Lens moom nag Mamadou Camara moom la dal dinay marqué premier biom ci premier match bi nga xamante ne joué na ko ak RC Lens match amical la woon di waajal li nga xamante ni mooy saison bi match yi ñuy tuddee pré-saison ñi nga xamante ñoo di Lens dañ doon joué contre club bi nga xamante ne mooy Standard Liège muy club bu Mbaye Leye club bi nga xamante ne kii di Mbaye Leye moo koy entraîné club bu Belgique la ñu doon joué contre RC Lens ki nga xamante ni nag mooy Mamadou Camara bi nga xamante ni fan yi la dal di signé ak club boobu di RC Lens jógee Dakar Sacré-Cœur moom dal di marqué li nga xamante ni mooy bii bi nga xamante ni moo waral ba RC Lens dal di égaliser ci match boobule ndax ñii di Standard Liège ñoo dal di marqué bii bu njëkk ci jogante googale ci 25e minute waaye nag ki nga xamante ni mooy Mamadou Camara dal di dugg ci deuxième mi-temps bi ci 90e minute ci la daal di marqué benn bii bu rafet bi nga xamante ni moo waral ba ñii di RC Lens daal di égaliser ci match boobu la 90e minute la daal di dugal benn frappe boo xamante ni daf ko gaucher loolu moo may ñii di RC Lens daal di égaliser ci match boobule mu nekk premier match am mu daal di marqué premier bii ak club boobu di RC Lens moom kii di Mamadou Camara. penalty bi nga xamante ni xewoon na dikki démb ci match bi doxoon diggante Danemark ak Angleterre. tey jii kayiti xibaar yu bari xëy nañ ci di xam ne ne penalty bi daal leerul dara dafa taq suuf bokk na ci kayiti xibaar yu baree bari xëy ci bind ki nga xamante ni nag mooy ancien entraîneur bu Arsenal mooy kii di Arsène Wenger moom itam daal dina ci joxe xalaatam moom li mu daal di xamle mu ne moom daal jàpp mooy penalty yi amut fa moom Arsène Wenger moo ko daal di xamle ci benn télévision moom mu ne daal mënul comprendre ana lan moo waral ba arbitre bi daal sifflé li nga xamante ne mooy penalty bi mu ne arbitre bi warul woon def lu dul dem ci VAR bi daal di xoolal boppam ndax kat situation bu mel nii arbitre bi warul woon def dara loo xamante ni leerul ko VAR bi njëriñam mooy kii di arbitre bi dem xool ba am ci lu ko wóor kon arbitre bi balaa mu doon siffler penalty bi daf ci waroon am lu ko wóor maanaam dafa waroon dem ci VAR bi daal di xoolal boppam ba gis li nga xamante ni moo xew moom daal jàpp na ne penalty amul ci match boobu moom ki nga xamante ne mooy Arsène Wenger nekk ancien entraîneur bu Arsenal. beneen kayiti xibaar tam daal dinay xam le ne ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling bi nga xamante ne moom la ñu daane ci biir surface yi moom balaa ñu koy laal sax fekk na moom mu perdre na équilibre maanaam da doon daanu avant contact bi bu fekkonte ne contact bi xewul sax kii di Raheem Sterling da doon daanu loolu la kayiti xibaar bi xamle beneen mbir bi mu ne 5 secondes avant li nga xamante ni mooy penalty bi ñaari ballon ñu ngi woon ci terrain bi ñaari ballon mu ngi woon ci terrain bi juróomi secondes avant li nga xamante ne mooy penalty bi di xew loolu waral na ba ki nga xamante ne mooy arbitre bi li ko waroon
mooy mu daal di woon arrêté li nga xamante ne mooy match bi ci jamono yooyu la mais de loolu xewul. kayiti xibaar yu bari daal xëy nañ ci di xamle ne penalty bi taq na suuf loolu te liñ ci jàngat mooy UEFA dañu daal di favoriser ñi nga xamante ne ñoo di Angleterre. xam naa nag xibaar bi moom képp koo xamante ne da nga doon supporter Angleterre xëy na du la neex trop mais am na kayiti xibaar yu bari yoo xamante ni xëy nañ ci di xamle ne daal UEFA li ñu def mooy favoriser ñi di Angleterre ngir ñu qualifier ci finale yi comme seen dëkk la ñu koy footballé. transfert ki nga xamante ni nag mooy Sergio Ramos bi nga xamante ni fan yi rek ñu ngi leen doon xamal ne moom daal di woon na amal li nga xamante ne mooy visite médicale am tey ji transfert boobu la daal dinay officiel kon Sergio Ramos daal dinay signé contrat wu ñaari at ak Paris Saint-Germain. moom nag mu nekk défenseur boo xamante ni mu ëpp ay bii ci histoire football maanaam défenseur buy dugal comme Sergio Ramos kenn mësu koo gis ndax daal dinay marqué lu toll ci 129 bi maanaam bépp défenseur boo xamante ni mos nañ la ràññee rek ci wàllum football foofu la ci Europe amu ci kenn ku mos a marqué lu toll ci 100 bi mais kii di xamante Ramos daal dina marqué 129 bi jamono jour ñi di Paris Saint-Germain la ndax signé na contrat wu ñaari at boo xam ne dina ko yóbbu ba 2023 moom kii di Sergio Ramos. transfert ba tey ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud bi nga xamante ni moom fan yi ñu weesu rek la daal di extend contrat maanaam prolongé ak Chelsea football club. kii di xibaar yi xam la nañu ne accord am na diggante Chelsea football club ak ñii di waa AC Milan. ki nga xamante ne mooy Giroud dina dal di dem Milan dina dal di signé foofu nga xamante ne mooy Milan contrat bu toll ci ñaari at 1 million nag la Milan dal di fay ci li nga xamante ne mooy transfert boobule. bu ngeen fàttale ko nag ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud contrat am ak Chelsea jeexoon na tàkk ci li nga xamante ne mooy fin juin bi mais avant loolu di xew Blues yi dal dinañuy profito ba prolongé li nga xamante ne mooy contrat am boobule. loolu waral na ba ki nga xamante ni mooy Olivier Giroud jamono Chelsea dinañu lekk 1 million ndax mu ngi ci contrat 1 million la AC Milan di fay ci ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud dina signé contrat wu ñaari at ak AC Milan fan yi ñu dëkkmal jàpp nañu ne semaine bii sax ñu dëkkmal bokk ki nga xamante ne mooy Olivier Giroud dina dem foofu nga xamante ni mooy AC Milan. Real Madrid dinañ jouer seen match bu njëkk ci li nga xamante ne mooy pré-saison bi kii di Carlo Ancelotti ni ki démb la tàmbale li nga xamante ne mooy liggéeyam ak joueurs yi nga xamante ni amagum na leen ñu ngi tàggatu bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi le 27 juillet bii nga xamante ne moom la ñu dëkkmal ci la ñu jouer seen match bu njëkk wala le 25 juillet lay doon seen diggante ak Rangers lay doon. Rangers nag benn club la bu nekk Écosse mooy club bi nga xamante ne kii nga xamante ne mooy Steven Gerrard nekk ancien capitaine bu Liverpool moo leen di entraîner mooy nekk match bu njëkk boo xamante ni pré-saison lay doon war a dox diggante Real Madrid ak ñii di waa Rangers. voilà loolu mooy match bu njëkk bi nga xamante ne war na xew ci équipe bu bas bi ak Mame Goor Faramaren le 27 juin wala le 25 juillet lay doon diggante Real Madrid ak ñii di waa Rangers. ki nga xamante ne mooy José Mourinho nekk entraîneur bu AS Roma moom daal dinay tàmbali li nga xamante ne mooy liggéeyam ni ki démb ak club boobule moom sax dafa daal di rotal ay kàddu ci li nga xamante ne mooy jaar-jaaram ak club bu anglais yi club bu ci mel ni Manchester United ak ñii di waa Tottenham. mu ne kii di xibaar yu bari ak ñu bari sax dañuy faral di wax ne surtout anglais yi ne moom daal deful Manchester United dara maanaam lem fa jaar daal mal ne ni catastrophe la amul dara loo xamante ne indi na leen ko. mu ne moom lim fa jaar lu mu yàggadi dal dina fay gagné lu toll ci ñetti trophée moom kii di José Mourinho nee na gagné na ko ak Manchester United. mu ne loolu lu tax ñu naan catastrophe la moom loolu li mu jàpp mooy réussite la ndax moom yàggu fa te gagné na fa lu toll ci ñetti trophée. mu ne bu dee Tottenham nag moom nee na yàggut fa loolu waaye nag nee na fekk na fa kële équipe boo xamante ni maanaam équipe bi baaxul woon te lu mu gàtt fexe na ba yóbbu leen ci li nga xamante ne mooy final coupe. mu ne ana lan moo waral bon ñuy wax ne kon moom kii di José Mourinho maanaam jaar gi mu jaar Tottenham foofule catastrophe la te moo leen qualifié ci final bi nga xamante ne joué nañu ko moom ki nga xamante ne mooy José Mourinho dal di xamle lii moom nag dal dina tàmbale li nga xamante ne mooy liggéeyam ak AS Roma ni ki démb tey jii la doon rotal li nga xamante ne mooy kàddu yooyu.